dal leen ak jàmm. Macky Sall am na xëy mu bees tax yéen kaay yi nu xëyandoolu xëy dinu ko xibaar Sud du Quotidien. Macron moo recruté Macky Sall mu nar a nekk envoyé spécial 4P. Tribune yéen kaay ne 4P mooy Paris Pacte for Peace and Planet. Démb la ko Emmanuel Macron embauché. Macky Sall itam nangu ko. L'Observateur ne njiitu réew mi di président Macky Sall ci bu nu amalee élection présidentielle yu atum 2024 ba noppi bu joxee lenge yi ki ko nar a wuutu dafay noppalu rekk dem liggéeyi ndax mooy nekk envoyé spécial bu Pacte de Paris pour les peuples et la planète. Le Soleil national ne dëgg la boole ci di leeral li xaar président Macky Sall ci boobu ndombal tànk. Journal L'As ne lu ci mën di am daal président Macky Sall moom am na meneen xëy mu koy xaar. Réew mi quotidien ne njiitu réewum France mi ko jox di Emmanuel Macron ca forum de Paris sur la paix tagg na fa Macky Sall tatagal ko ne ko dàllinkoor nga jàmbaar nga sa taxawaay ci réewum Sénégal ci déndu Afrique ba ci biti réew kàcce ngalaama. Vox Populi ne ay kuréel yu ne dañuy bàyyi xel démocratie ci déndu Afrique ñoom gisuñu loolu ndax ñoo ngi sàkku ci président Macky Sall mu xoolaatu doxaliinu yoon ci mbiri Ousmane Sonko doxalin gi nu mujjee amal ci administration territoriale yi te neexut Aly Ngouille Ndiaye. Walf Quotidien yenn ci préfet yi ak sous préfet yi dañ leen a jële fa ñu nekkoon yóbbu leen feneen. Aly Ngouille Ndiaye jàpp ne kàddu yi jot a jip di naan ñooñee lan ko jege moom Aly Ngouille Ndiaye moo tax ñu jële leen fa nu nekkoon. mu ne bu dee lu am la doxalin gu salte la ñu fekkaat ko ci Sud du Quotidien moom Aly Ngouille Ndiaye mu fay xataraayu di naan lu ni mel rafetul cim réew moomee lay laaj moom Aly Ngouille Ndiaye ci élection présidentielle yi nu dëgmal la enquête yéen kaay ne Idrissa Seck itam njiitul parti réew mi moom it day laaj réew mi. waaye li ëlëm journal bi moo di jamono ji nga xam ne candidat bu nekk yaa ngi yëngoo ko yëglu Idrissa Seck moom kenn déggu ko. ay xeltukat ne ndaamal Kajoor Thiel dafa bokk ci doxalinam te itam day kàngam ci wàllu politique nga xam ne saa su nekk ak nam cay doxalee su aane booba fekk na yeneeni candidat yi ñoom dugg réew mi di lijjanti parrainage. journal bi ne Souleymane Ndiaye moom lijjantil na Amadou Ba 44 200 parrain ci deuxième lot bi. Les Échos ne secrétaire général de la synergie pour un développement durable S2D di Souleymane Ndiaye fi mu toll li mu jot a dajale ci ay parrain ngir Amadou Ba toll na ci téeméer ak fukk ak ñaari junni yu toftal ñaari téeméer ak ñaar fukki parrain. Vox Populi ne beneen candidat di Khalifa Babacar Sall moom itam moo ngi teg yeneeni pexe yu wuuteek dige yi nu miin ci woy politique yi. li ñuy bëgg a miin ci réew mi fi mu toll moo di waxi mbëkk mi. Le Quotidien ne am na juróom-ñetti téeméeri sénégalais yu nu rapatrié ca diggante Dakhla ak Nouadhibou. Barça wala Barsaq itam moo yitte libération. journal bi ne am na geneen gaalug loocu gu defoon migrant déqee ca waa xibaar ñi waaye ba ñu naree suux ca lan dellusiwaat waa ji ci L'Observateur jotoon a jël gaal gi moom nee na dina dellu. journal Futurs Médias bi tey dafa xëy dalal ay nit yu jot a am lan teg mbëkk mi waaye am na ku ci wax ne jot naa jël gaal gi juróomi yoon sottiwul waaye bàyyeegul buy gisaat gaal di dem noppeegul sax ngir teggi tànkam tànk ak tànk mbagg ak mbagg la waajuri ndongo yi bëgg a def ak seeni doom. Vox Populi ne li ko waral moo di cigarette su yees si ni jëfandikoo. journal bi ne cigarette électronique ak sisa yi ñoo ngi toj école yi tax waajur yi di ci artu école yi ngir saytu la fa élèves yi di nekk ndax foofee lañ koy lijjantee. li ñu war a lijjanti kay moo di ñuy liggéey ci secteur agroalimentaire yi. Le Quotidien ne téeméer boo jël fukk ya képp ci am toppandi ci wàllu wér-gi-yaram tàggat yaram stade yéenekaay ak record yéenekaay nee nan Aliou Cissé fésal na liste footballkat yi war a dajeek Soudan du Sud ak Togo loolee aju ci éliminatoire coupe du monde 2026 waaye yéenekaay yi nee nan amul benn coppite bu am solo bu ci rastaman bi def lu defu waxu lu ay di jàmbat. sunu làmb ne combat bi ñu fi doon jàmbat ab diir nar a dox ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène suba lay doon ca arène nationale. yéenekaay bi ne bu arbitre bi sifflé kurpañ mënu cee ñàkk ndax jàpp ne ñaari mbër yépp ay xeexkat lan te suba lépp dina leer. Mame Mbaye Niang dafa bëgg a leeral liñ ko tuumaal. Les Échos ne ay nit yu nekk ci réseaux sociaux yi ñoo tuumaal Mame Mbaye Niang ne dafa ëmbal ñaari mag ak rakk tax Mame Mbaye Niang porté leen plainte ca kanamu procureur.